Hello guys, welcome back to your YouTube channel IELTS Center Innovative Language and Education Services. Dalal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube IELTS Center. ñu ngi kontaan lool ci ñi nga xam ne ñu ngi abonné wu dernièrement ci seen chaîne. ñuy ñëwaat rek comme ni ñu koy defee d'habitude di leen indil seen leçon anglais ci wolof. Today we're going to teach you things you might say to your teacher. Donc tey dañ leen di jàngal ay baat ak ay expression yu am solo yoo xam ni boo leen nekkee ci classe su anglais mën ngeen ko utiliser boo leen bëggee wax ak seen professeur, que ce soit ngeen bëgg ko poser ay question wala ngeen bëgg ko laaj dara ci wàllu leçon bi. Donc expression yu bari ñu leen di jox ñu fexe ko maîtriser. Bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi te di partager vidéo lu ci am solo la, dinañu jàppale bu baax a baax ngir liggéey bi mën a gën a mën a yaatu. ñu tàmbali. kon expression bi ñuy njëkk a jàng moom mooy maa ngi jéggalu dama tardé. Voilà, cours bi bu fekkee tàmbali na nga ñëw ci classe bi nga yéex a ñëw fekk professeur bi tàmbali na cours bi ba pare normalement da nga war a jéggalu nga ne dama tardé. Donc ci anglais boo ko bëggee wax I'm sorry I'm late. I'm sorry I'm late. Ok, I'm sorry maa ngi jéggalu. I'm late dama tardé. I'm sorry I'm late. bi ci topp moom mooy bamtuwaat ko su la neexee. Donc maanaam professeur bi wax dara déggoo ko bu baax wala comprendre bu baax mën nga ko ñaan mu bamtuwaat ko. Donc mën nga ko ñaan mu bamtuwaat ko su ko neexee donc ci anglais da ngay wax say that again please. Say that again please. Please mooy su la neexee s'il te plaît. expression bi ci topp moom mooy baal ma monsieur ndax mën naa dugg si. donc kii normalement ku tardé la ndax boo tardé doo ñëw rek dugg ci classe bi noonu. il faut nga jéggalu ba pare ñaan prof bi bu la bàyyee nga dugg si nga soog a dugg ci classe bi. donc ci anglais boo ko bëggee wax excuse me sir, may I come in? Excuse me sir, may I come in? nga baal ma monsieur ndax mën naa dugg si. May I come in? maa ngi jéggalu monsieur leerul ci sama bopp. bii tamit bu professeur bi expliquer dara leerul ci sa bopp, leerul comprendre mën nga ko wax ni leerul ngir mu bamtuwaat ko. donc bu boobaa mën nga ko ni I'm sorry sir, I don't understand. Understand moom mooy comprendre. I'm sorry sir, I don't understand. ndax mën nga ko leeralaat monsieur. ndax mën nga ko leeralaat. donc professeur bi saa yu expliquer dara ci classe bi comprendre ko li waral li mu wax leerul ci yow ba léegi mën nga ko poser question bi mën nga ko wax ci anglais can you explain it again sir? Can you explain it again sir? ndax mën nga ko expliquer waat, ndax mën nga ko leeralaat. ndax mën nga wax ndànk-ndànk. ndax mën nga wax ndànk-ndànk. donc bu fekkee yenn saa yi nga am professeur boo xam ne waxam dafa bar lool waaye wala buy expliquer doo comprendre ndax li muy wax dafay gaaw, donc mën nga ko ni could you speak more slowly please? ndax mën nga wax ndànk-ndànk. could you speak more slowly please? donc comme ça moom buy waxaat dina wax ndànk-ndànk ngir nga mën a dégg li muy wax. chair lan lay tekki. kii maanaam nga gis benn baat fii exemple chair lañu indi. chair moom mooy chaise nga gis ko xamoo lu muy tekki ci wolof mën nga ko ni chair lan lay tekki. donc mën nga ko laaj lan lay tekki mu tekkil la ko ci wolof nga xam lu muy lan mooy signification bi. donc ci anglais da ngay wax what does chair mean? What does chair mean? comme ça mu expliquer la ko jox la traduction bi ci wolof wala ci làkk bi ngay jàngee. naka la ñuy waxee jërëjëf ci anglais?
donc yenn saa yi mën nga xam benn mot mën nga am benn mot ci wolof nga ñëw bëgg ko xam ci anglais mën nga ko laaj prof bi mu tekkil la ko ci anglais donc bu boobaa da ngay wax rek how do you say jërëjëf in English naka la ñuy waxee jërëjëf ci anglais wala nga wax what's the English for jërëjëf. How do you say jërëjëf in English? What's the English for jërëjëf? bu ko defee moom mu tekkil la ko ci anglais. naka la ñuy bindee learn ci anglais donc kii dafa bëgg a xam learn nan lañ koy bindee ci anglais donc bu yenn saa yi tamit dina am solo lool ngay xam mooy naka lañ koy bindee donc bu boobaa du jar ngay làkk wolof da ngay utiliser expression bi rek nga ni ko how do you write learn in English? How do you write learn in English? bu ko defee mu wax la nan lañ koy bindee ci anglais mën na la ko épaleel comme mën na la ko bindal. mën nga tamit poser question bi nan lañ koy bindee directement par exemple professeur bi di expliquer dara mu wax benn mot xamoo mot bi miinoo ko nga ni ko nan lañu koy bindee donc ci anglais da ngay wax how do you write it? How do you write it? How do you write it? bu ko defee mu wax la nan la ñuy bindee baat bi. ba léegi mën nga ko laaj nan lañ koy ijjee donc ijji moom mooy épeler mu wax la lettre par lettre nan lañu koy bindee bu fekkee bind ko ci tableau bi mën na la ko ijjal rek ngay dégg wala mu bind ko ci tableau bi ça dépend rek. How do you spell it? How do you spell it? donc mu daal la koy épeler ni la par exemple bu fekkee spell la mun la SPELL bu ko defee nga xam naka lañ koy ijjee. naka la ñuy waxee baat bi donc yenn saa nga gis benn mot ñu bind ko waaye xamoo nan lañ koy liiree ci anglais ndax nag anglais mooy niñ koy bindee ak niñ koy liiree lu si bëri dafay ute donc mën nga laaj professeur bi nan lañ koy waxee bu ko defee moom mu ni boo ko bëggee laaj da ngay wax how do you pronounce this word? How do you pronounce this word? bu ko defee moom mu liiral la ko nga xam niñ koy prononcer prononciation yi nag moom lu am solo la nañ si taxaw bu baax a baax. lan mooy wuutele say ak tel donc lii mooy ñaari baat yi lan mooy seen différence lan moo leen di wuutele say ak tel donc ñaari baat dañoo am différence boo bëggee xam différence bi da ngay wax prof bi what's the difference between say and tel? What's the difference between say and tel? lan mooy utale ñaari baat yi yenn saa yi day am ñaari baat yoo xam dañuy jege lool te duñu bokk. lan la ñu war a def waaw kii nag boo nekkee ci classe bi nga bëgg a laaj professeur bi lan ngeen war a def donc mën nga ko ni lan la ñu war a def ci anglais da ngay wax rek what do we have to do? What do we have to do? What do we have to do? bu ko defee professeur bi wax leen la ngeen war a def. expression bi ci topp moom mooy ndax mën nga maa xettali su la neexee xettali moom mooy dimbali ndax mën nga maa xettali donc à chaque fois ci jàng bi di nga soxla prof bi jàppale la wala sa camarade jàppale la donc surtout prof bi donc bul hésiter mukk ñaan ko ndimbal soo ko soxlaa. Can you help me please? Can you help me please? donc n'hésitez jamais à poser cette question à vos professeurs ndax ñoom dañ fee nekk ngir yéen. maa ngi jégalu dama fàtte sama cahier kii moom baaxul booy ñëw classe de indaale sa cahier ak say matériel yëpp mais in case you forget it you can ask. You can say I'm sorry I forgot my notebook.
I'm sorry I forgot my notebook. Dama fàtte sama kaye. maa ngi jégalu. donc ñu continuer ba léegi ci expression yi. maa ngi jégalu defuma samay devoir. kii nag moom du élève bu baax. donc bu fekkee defoo say exercice à la maison. yenn saa yi tamit di nga soxla wax ko ci anglais. bu ko defee bu boobaa nga ni I'm sorry toujours jégalu. I'm sorry I didn't do my homework. I'm sorry I didn't do my homework. maa ngi jégalu defuma samay devoir à la maison. ndax mën naa dem ci wanag wi. donc yenn saa yi tamit expression bu am solo la. boo nekkee ci classe bi nga bëgg a génn dem ci wanag wi wala foo mën di dem nga demander permission professeur ba mu bàyyi la. donc ci anglais may I go to the toilet please. May I go to the toilet please? Toilet. May I go to the toilet? ndax mën naa dem ci wanag wi su la neexee. Please ça signifie su la neexee. nii la. nii la. ici par exemple jox la benn exercice nga def ko nga bëgg a laaj professeur bi ndax nii la ndax noonu la wala du noonu. donc boo bëggee wax ndax nii la. tu vas juste dangay wax rek is this correct ndax nii la. is this correct wala is this right. is this right. boo bëggee xam ndax li nga def noonu la loolu ngay wax ki lay jàngal. du nii. donc yenn saa yi tamit nga def exercice ñu ni la du nii donc nga impressionné wu. bu fekkee dama nga wax du nii là tu diras is this wrong. est-ce que c'est faux ndax du nii. is this wrong ndax li ma def du noonu. voilà expression yi am solo la nañ fexe maîtriser expression yi di ko utiliser ci classe bi ndax langue dañ ko war a pratiquer. jërëjëf monsieur. lu am solo. jërëjëf monsieur. thank you sir. sir moom mooy monsieur. thank you sir. fi lañu yemandi tey ñu jox leen dig daje beneen yoon ci seen chaîne IELTS Center. bye.